Sonko namm naa la. yow itam di jaajëfal ña ñuy topp ñu dooree waxtaan bi ak jamono ji phénomène bi nga xamante ni gis nañu daal ña fare ak Ousmane Sonko ñu daal di koy xewal loolu de nga dikkal ñu ci ani lan moo waral tey situation bi daal di egsi fi nga xamante ni xale yi fépp foo xamante ni gis nañu mbooloo daal di fay nekk ñoom si saa si rek dañuy tàmbale di way turu Ousmane Sonko namm nañ la lan moo waral tey situation bi daal di egsi foofu. jërëjëf Mohamed ci question bi loolu moom nekk na loo xamante ni kenn ku nekk war nga cee mën a bàyyi xel ba pare nga xalaat ci xam ne mbir bi léegi dafa soppeeku ndax kat Sénégal jamono ji yële weesu doon nañu mën a di manifester di réunion di def leneen waaye jamono ji ñu nekk nii ñu ci bëree bëri déposé nañ ay lettre d'autorisation pour manifester maanaam nangulul leen ko ñu gàntal leen ko au niveau national nag du Dakar kese ci région yëpp lañ leen ko bañal ndegam nag mënuñoo tase di waxtaan wala di manifester ci di génne li leen naqari loolu nekkoon na loo xamante ni frustration léegi di ba pare ñoom li leen naqari duñu am fenn fu ñu ko waxee ba loolu moo tax fu mu mën di tasee fu mu mën di doon ñuy woy turu Ousmane Sonko naan ko namm naa la loolu beneen façon de lutte la boo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo leen aaye ngir ñu manifester saa su nekk ñu koy dégg te duñ ci mën dara kon loolu moo ci sama xalaat ñu xam ne jamono ji ñu toll nii lii di préfet yi lii di gouverneur yàkkamti na ñi déposé li nga xam mooy di lettre d'autorisation pour manifester dañ leen koy gàntal boobu ñu leen koy gàntal ba nag chaque jour ñu leen koy gàntal chaque jour ñu leen koy gàntal day dem ba day jur frustration lu am feneen fu ñu ko jooytoo ba loolu moo tax ci match yeeg ci yenn rencontre yi nga xamante ni ñu am fii ci Sénégal chaque jour ñu di ko sonkoriser comme léegi moom mooy slogan bu bees bi mu ne ko stade yi léegi wala nawetaan yi léegi dañ ko sonkoriser kon moo xam ne loolu moo ciy tontu bi. aywa jërëjëf sëñ Fallou ci tontu yu am solo yooyu jëm ci laaj bi nga xamante ne sëñ Mouhamed laaj nañ la ko lu jëm ci wàllu sonkorisation xam naa moo bi wala vocabulaire bi danañ xool wala dictionnaire français wala kan moo koy njëkk a adopté daanaka daal ci Sénégal wala réseaux sociaux yi ñoom daal di nañuy adopté boobu les dictionnaire gannaaw ci plage yi ci nawetaan yeeg stade yeeg yëpp. ndax amoo njàqare ci élection yi ñu dëgmal bu ñu ci tollee même bu Sonko wala bokk parti Pastef buñ bokkee wala buñ bokkul ñeneen nekk moo xam ak parti bu mën a doon fépp fu ndaje am njortoo ne loolu dina indi fitna ndax bu pour sonkoriser benn xew-xew daanaka day nekk lu yomb. waaw sëñ Bara man amu ci njàqare xëy na waxtaan yi nga xamante ni seqoon nañ ko man ak yéen. am na benn idéologie boo xamante ni moom laa ci nekk mooy kat Ousmane Sonko chaque jour il est éligible ba keroog ñu projet yi nga xamante ni entamé nañ ko mu nekk projet yoo xamante ni yu définitif lay doon waaye ak keneen ku man di doon nekkut loo xamante ni luy indi stable la parce que nit ñi ñoom Ousmane Sonko lañu bëgg maanaam li ñuy wax ne topp ñu kenn ku dul Ousmane Sonko kon mel na Ousmane Sonko mii rek la ñuy topp bu nekkoon ne kenn kon topp gi nga koy topp Ousmane Sonko bu génn ni leen voté leen diw kooku mën na am chance ngir ba électorat bi nga xamante ni moom mii am na ko waaye bu ko waxul toog fi mu toog amul kenn koo xamante ni nii tey jii élection dana jot nga mën koo gagné mu nekk benn électorat boo xamante ni électorat bu élevé waaye li ma mën a wax di mooy Ousmane Sonko jamono ji Sénégalais yi wala sax rawatina jeunes yi moom la ñuy topp ci lu leen wax ñu def ko ba tey jii amul
dara luy wane ne kat moom Ousmane Sonko war bokk ci élection yi si baax. waaw lu jëm ci wàllu sonkorisation bi rek ñu nemmeeku ne yëf yi yemul rek diggante ndaw ñi ak stade yeeg Ousmane Sonko yu ni mel waaye képp koo xam ne da nga ñëw taxaw di jéem a défendre wala di jéem a layal lu ni mel ndaw yi la ciy boole ku mel ne di jibu su gis nañu ko fan yi gars yi di ci wax ku mel ne Pape Makhtar Diallo bu Walf nga xam ne ñëpp xamee nañu ko ci défendre Ousmane Sonko naka mu waxee rek dégg nga ay vidéo yoo xam ne da koy tontu yooyu ak yooyu ndax gisoo ne kon yëf yi daal amul commencé na waaye lu ko mën a arrêté moom dafa mel ne seen dooguñu ko. waaw sëñ Bara lenn dinaa la ko wax mooy ci koy Sénégalais boo gisee ñëpp nag am na ñoo xamante ni ñu ngi taxaw di défendre Ousmane Sonko yàlla xam na ni défendre ko ngir conviction xam nga lan la ñuy défendre ngir vues yi nga xamante ni ñoom seen biir bopp seen chaîne yi ñuy yore wala télé yi ñuy yore wala seen émission yi ñuy yore tax na ñuy défendre ndax jamono jii ku waxul ci Ousmane Sonko lu baax kenn du la déglu kon loolu day tax il faut que ñu mën di défendre Ousmane Sonko ngir ñu mën a am ci yooyu te loolu moo dal ba Pape Makhtar comme ni mu ko waxee dañ ñeneen wala am na ñu bëri yoo xamante ne toujours boo leen invité ñuy wax ci loo xamante ni ñoom loolu gëmuñu ko waaye kat lu nekk ci ginnaaw loolu moo tax waaye ak ñu mën di demee maanaam amul benn jafe-jafe bu muy juri ndax kat du jëli toog ci benn stade ñu football wala leneen lu ñu mel ñu sonkorisé li nga xamante ni nii moom moo di événement boobu amul benn déli ci loolu laay wax sax ci li nga wax noonu parce que est-ce que tamit gënul taal gi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy taal. moo gën fuuf taal bi man nee naa extraordinaire bi ñu jël ci nii mooy bu baax bi te dana fekk kat ñee nga xamante ni nii moom mooy waa nguur gi ci lu xool dana ci nangoo sax ndax kat tànn bi commencé maa teg seen leader di tudd seen parti kon day mel ne bu ñuy ndax li ñu ma bëggoon mooy fay Ousmane Sonko ba kenn du ko waxati loolu nag fekk mu jural leen loo xamante ni musiba la ci ñoom maanaam chaque jour fu mu mën di génn lu mu mën di wax chaque jour ñu naan Ousmane Sonko nam naa la jamono ji Dakar foo tourné Ousmane Sonko nam ak côté Ousmane Sonko même depuis ndax tey jii sax gis naa ni ay jigéen yoo xamante ni ci parti Pastef lañ bokk di jël ay frères yoo xamante ni di ko distribuer ci ñi nga xamante ni moom moo di service jeunes yi waaw. effectivement comme ni nga ko waxee laata maa joxaat sëñ Bara dama bëgg rek ñu daal di jàll ci beneen ponk gis nañu tey ki nga xamante ni moom mooy Serigne Habib Sy daal di génn def sorte boo xamante ni sorte bu rëy la Sénégalais ñu bari di ci àddu waaye avant may ñëw nag comme na nga xamante ni noonu la ko bàyyam daan defee moom dafa mel ne noonu la ko defee waaye li ma gën a remarqué ci mbir mi mooy li nga xamante ni daal dina koy wax que ni kat xam na ni bu waxee ba pare dana am ñoo xamante ni dinañu toog di ko saaga. te bàyyi na leen ak ginnaaw gi jox na leen kat yàlla tax léegi maanaam loolu ban jàngat nga si defal en tant que kilifa goo xamante ni toll na noonu wax ba pare di séntu ay nit di ko saag. Sénégal moo demee noonu. muy ci cas yu mën di doon muy cas waa kër Ousmane Sonko muy cas président Macky Sall boo ci bokkut lu leen arrangé dañ lay saaga loolu moom lu leer naa ñu la ñëpp ñoo xam ne loolu waaye. ñun loolu waruñu ci woon a fekk parce que nit ki parce que sëñ wax na ko nee na en tant que citoyen sénégalais moom lu jëm ci wàllu doxalinu réew mi am na gis-gis te keneen nañ ko bàyyee gis-gisam kon keneen boobu nañ ko bàyyee gis-gisam boobu noonu tax na ba yow bi boo waxul lu la arrangé wala waxoo lu ma arrangé ma taxaw di la saaga loolu nekkul lu jekk wala lu jaar ki nga xamante ni nii mooy suñu abim moomu daa def na bàyyam daan def taxawaayu ba bàyyam daan taxawaay di jëfee na bàyyam daan jëfee kon loolu waruñoo bett ci moom parce que képp dañuy wax ne bàyyam noonu la newoon pour ne suñu Abdou bi da baax ñëpp xelam dana dem ci maam Abdou Aziz Dabakh kon nag yoon ba nga xamante ni fa la bàyyam jaaroon moom suñu Abdou bi fa la jaar Mouhamed. aywa ci ponk kilifa diine yi rek ñu nemmeeku lu jiitu ki nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Mouhamed Mountakha Mbacké nga xam ne waa Yewwi Askan Wi demoon nañu nemmeeku ci ko
pour mu dox ci tànk jàmm ci diggante xew-xew yi am ci réew mi rawatina mbir Ousmane Sonko waaye mu xam le ne moom moo jiitu ci mbir yi après am lu mu joxe comme yóbbal ñu dem gis ne bi mu demee ba waa Yewwi yegg foofu ci Ousmane Sonko mujj ñu koo jébbal situation yooyu taxawaayu kilifa gi ak ñee ne nañu demee ba tey mu ñu joxante yóbbal gi en tant que jàngatkat sa gis-gis. waaw loolu suñ baara ñoom dañ ko seq koo xamante ni xëy na du dégg pour gën a wormaal li nga xamante ni moom moo di wax ji ndax boo xoolee jamono yi sëñ Sidi Mokhtar ci Karim Wade sëñ Sidi Mokhtar ñaanoon na ko ba sonn nuyu ko loola kon fi mu ne nii te xam ngeen ni à 100% aide bi nga xamante ni nii moom la président Macky Sall jàppal Ousmane Sonko moo gën a rëy que na ko jàppale woon Karim Wade kon affaire yi lépp mayewul woon fële kaw mu maye ko fii te jàpp naa ni te gëm naa ni Serigne Mountakha mi ngi doon wax guddi ak bëccëg di def intervention ci diggante bi mais xëy na ki nga xamante ni nii moom la ko seqal wala moom lay waxal bu ne ko waaw la muy def ci biir tamit moom moo koy xam kon waaw yooyu dëggu ci moom kon mbir mi fi mu demee nii xëy na léegi dafa feeñ rek waaye la feeñ moo ëpp fuuf ci intervention ngir defal féexte ci jëmale ci kii Ousmane Sonko ndax bu ngeen ko fàttalikoo mars 2021 ba affaire ba di ba affaire bu di suuf ba tëdd bi soog a commencé suñu doxaat la mu ci waxoon ki nga xamante ni moo di sëriñ moo di Macky Sall ne ko lii may dégg muy coow lii bu fekkee tàbbi si ne sa nopp fexeel ba fay ko bu tàbbiwul sa nopp te xam ne dina tàbbi sa nopp fexeel tamit aussi ba fay ko ndax maanaam la muy dana fekk jafe-jafe ci réew mi mais gis nga ba mu ne toog sa boppam ba gis nga li ci am yëpp kon nag mbir mi jëm ñuy sori moom ci jëmmi boppam day seet saa yu ko neexee saa yu ko soobee rek mën ko jéggal wala mën ko baal suñu daal. mi ngoog comme ci li nga wax defe naa ni loolu tamit da ngay war a indiwaat rek ña nga xamante ni léeg-léeg dañuy wax na kilifa yi wax alors que kon suñu la déggee dafa mel ne ni ñoom kilifa yi ñu ngi def seen devoir waaye dafa mel ne ni ka nga xamante ni moom la ñuy waxal kooku moom moo neexut a waxal. bien sûr moo neexut a waxal ndax nekkul loo xam dañoo jékki-jékki rek wax ne moo neexut a waxal ndax daf ay fee daf fee jaar ay firnde daf fee jaar firnde yooyu fi jaar nag moo tax ñu ñëwee taxaw ne kat moom ci jëmmi boppam li ko sëriñ ci wax la mu leen di tontu ak la nga xamante ni loolu lay def ci digg ba nekkul loo xamante ni nii luy méngoo lay doon